waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. mbokk internet di ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp ñu ngi leen di nuyu mbokk yi ziar leen ñaanal leen jàmm bu baax a baax di ko sàkku ci yéen Medina TV di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak moom ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew ngeen mën koo am à temps réel ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi kon ñi ngi tey fi nga xamante ne moom mooy Supres ñëw seet si koo xamante ne buñ ko waxee ci réew mi yaakaar naa ne kenn du ko présenté muy Zo Baldé Zo bu Mame Ndiaye Savon moom la ñuy seet si fas yéene seek ak moom waxtaan waaye balaa dara dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan su ko defee ñu wéyal waxtaan bi. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu waa Medina TV di leen ziar di leen bëgg di leen nuyu sa caméraman yi di leen wax nag ñu ngi leen di wax yegg si leen ak jàmm macha allah Medina TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. ginnaaw loolu nag dañuy lay bàyyi rek nga présenté wu ak mbokk internet yi nga xamante ne ñooy seetaan ñun xam nañ kuy Zo Baldé da yaakaar naa ne réew mi am na ñu xam bu baax ñu xam bu baax a baax kuy Zo waaye dañ lay bàyyi rek nga ñëwaat tey ci boo ñu doon wax kan mooy Zo Baldé loo ñuy wax. loolu xaram na jàkkaarloo si caméra bi Medina TV wóor na rek te bu wóoree wóor na waaw na ko tubaab waxee maa ngi ni ñu présenté woo rek yow laaj ma comment tu t'appelles. waaw comment tu t'appelles waaw. merci beaucoup man nag maa ngi tudd Amadou Mansour mais ñu gën maa xam ci Zo bu Mame Ndiaye Savon doon sëtu Kumba Dem ak sëtu Maodo Ndour bokk ci doom yi nga xamante ne nag barkalla buñ la dékkalee soow war na gétt gi am naa ci nag bu rëy Kumba Dem di sama maam Maodo Ndour di sama maam may pël Fuuta bu ma la jaayee banaan ak koom war na mais nag barkalla ma fexe ba bokk ci askanu Sénégal ba su ma nee dama ne ñu déglu la kooku mooy Zo bu Mame Ndiaye Savon Zo Couture aussi bu Mame Ndiaye Savon macha allah. ku ne xam na ne nag comme ni nga ko waxee tey bu nga dëkk mën nañ ne li si gën a bëri si suñu borom si Mame Ndiaye Savon la ko jaaxalee ñu bëri doon dégg Zo di gis Zo ñu xëy gis Zo daal di teg entreprise am boo xamante ne mën nañ ne bokk na li tax sénégalais yi gën koo bàyyi xel bu baax a baax tey Zo fi jamono toll ku ne xam na ne dara yombatul rawatina nag li nga xamante ne moom mooy taxawal dara daal di jël ay xale teg leen ci ñuy liggéey mën nga ñu ñëwaatal rek ci initiative bi nga xamante ne tey moom moo la poussé ba nga taxawal li nga xamante ne moom mooy sa entreprise Zo Couture. waaw loolu boo ma ci laajtee dinaa ci sawar lool. entreprise bi yomb na méttiwul. ngëm-ngëm. ak am loo bëgg xam fi nga jëm ak xam fan nga war a jëm. ndax ginnaaw yàlla suñu borom. yàlla ba mu nangoo ñu dekk suñuy waajur suñuy loxo ñu am ñaan. yàlla daf ñu boole ñu fësee ci Zo bu Mame Ndiaye Savon. dama koy nangu lool mu doon lu ma bëgg nag mu doon lu ma fier. mais sama métier bii nag moom dama yàgg ak moom parce que jàng naa sama métier 9 ans xaw ma 10 ans. kon yàgg naa ak sama métier entreprise bi nag dañ ko tëjee ci sutura. ndax yàlla bëgg na doomu aadama fépp foo bëgg a dem rek na ànd ak sutura. entreprise bi nag bi ma ciy jug nag dama cee jug ginnaaw yàlla ak yonent bi ak samay ñaanu waajur du kenn ku ma ci jugandoo bu dul sama benn sista bu ñu naan Amina. Amina mooy sama sista bi nekk fii moo yore Espar bi parce que moom moo ma jox fii. moom ma vendi lépp moom moo ma jàppale ci lépp aussi tamit wan ma yoon xelal ma dooleel ma aussi tamit. waaw entreprise bi dañ ko tëj ci yàlla rek yàlla oyofal lépp rek. waaw xam nga dañ naan kuy liggéey te yàqoo rek. lu ñëw rek mu war nga cee mën a am wàll. noonu la demee ak samay xale. ñu bëri doon gis Zo si wetu Mame Ndiaye mais xamuñu woon ne Zo ndakate ci suuf mi ngi waajal dara mi ngi ñaw wala mi ngi nekk ci leneen loo xamante ne nit ñi fooguñu ko woon. xam nga sénégalais bu ñu nekkee ci dara da nga leen di bàyyi ak seen xalaatu bopp. man ñu bari dañoo foogoon damay liggéey palaasu maam. mais duma ci leeralal kenn. maam xam na lu may liggéey man xam naa lu may liggéey. ku ma def emprunté maam damay jël.
mais nag wax dëgg fa neex yàlla xam nga liñ naan rek borom kenn naan lu ne nga ca rek boo fexee ba sa lu ne ca la ne rek da nga ciy góorgóorlu rek sax ca. loolu moo ñu andi fii ñu nekk mais à part ça loolu du leneen jom fulla fayda. am ngor. ragal ak. moo ñuy tax a egsi fi ñu egsi te yàlla na ko yàlla yokk. loolu kese la du leneen de projet bii nii méttiwul. projet bi jom ak fulla ak fayda. doo ànd ak kenn ci li ngay def. parce que àdduna da ngay dëkk da ngay am ay noonu. balaa noonu di la xamal nga fexe ba xam sa bopp. loolu kese la mais du leneen. ayca am na solo nga nekk nag ci milieu boo xamante ne buñ nee tailleur lu ci ëpp mooy da ngeen di jëflante ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy jigéen ñi ñoom ngeen ëpp li nga xamante ne ñoom ngeen di ñëwal tey lu ci bëri buñ nee tailleur rek. dañ naan métier milieu jigéen ñi fréquentation jigéen ñi ba tax tey ji am na bët boo xam ne sax dañ koy xoolee ñi nga xamante ne ñoom ñooy tailleur yi ban jàngat nga def si loolu. dara nag lu dul sant yàlla lu jigéen ànd yàlla barkeelal ko. lu jigéen ànd yàlla def ci barke. soo xoolee daayira yu fii fi gën a mag jigéen ñee cëpp. néegu yàlla yi ñan ñoo koy bale du jigéen ñi. aji màkk bii ngay gis lu muy bari jigéen ñee ci ëpp yàlla moo tànn jigéen mënuñu ko bañ yàlla moom moo ne Seydina Muhammad tànnal mu tànn ci ay waajuram ba muy ñett ca ñeenteel ba bu ñuy doogay tudd ñun góor kon tey ñun bu ñu ñëwee ñun suñu métier bi ku ne xam na ne jigéen a koy doxal fii gis nga li fi tegu ni gisoo fi tisi góor te lii bi nga ñëwee léegi yëpp bu ñu paree dañoo war a def am nu ñu def xool comme fii yëre góor dañ koy ñëw ndax lii ma sol ni maa koy ñëw mais jigéen ñee ñu fi ëpp lu ñu fiy ñëw ndax góor andee bi ma fi nekkee bale sa góor andeegu fi tisi ne ma ñawal ma li fi ñëw yëpp jigéen la waaw pourquoi pas ñun lu ñu wax ci jigéen ñi war nañoo nangu parce que ñun métier bi ñuy àndal métier bi pour jigéen ñi la du pour góor ñi donte que dañuy ñëwal góor ndax man mii sax pour ma ñawal sama bopp bu dul événement du ma ñëwal sama bopp kon ñun buñ toogoon bëgg a toog xaar góor ñi rek góor ñi jiin ak bodi moo gën a yomb ci ñoom man mii jënd jiin ak bodi moo gën a yomb ci man des fois bu dul programme boo xam te mënut a ñàkk man sonn ma ci ay xóot ak solo ko sumeek bi ma koy def dama dépassé level boobu comme tey fii lu fi nekk jigéen ñoo ñuy dooleel sama yaay doon jigéen samay mag doon jigéen samay rakk doon jigéen lu jigéen ànd yàlla def ci barke kon nañu may jigéen ñi jàmm te ñu may tailleur yi jàmm bu ñu toogee di la classé ci métier jigéen nga yor ak da ngay def féminin mais ñu ci bëri dañ ciy boole ay manière ak xam nga da ngay dem ba yow à la fin peut-être jigéen ñi ngeen ni fréquenté lay doon aussi dañuy dem ba à la fin di def ay manière u jigéen non xam nga loolu du ñëpp ñenn ñi ndax sénégalais kaa ma wax la nag fu mu la bëgg a teg rek fa ngay tegu sénégalais du la jur du ngeen bokk kër du la xam du xam sa dëkkuwaay du xam na ngay fanaanoo du xam sa traay du xam sa lekk du xam sa naan mais sénégalais dina fexe ba bu la waree teg palaasu ku bon dala fay teg mais gis nga sénégalais su bëggee nga baax kenn du la gën du ci ñëpp ci ñenn ñi bokk saja wax sénégalais su bëggee nga baax léegi kenn du la gën mais bu bëggee nga bon kenn du la gën léegi nag yow boo xamee loolu doo sonn boo melee ni man moom wax dëgg fa neex yàlla barke Seydina Muhammad gàcce gi peinture que lasowul sama kanam gii parce que xam nga lu tax fii lu ñëw dégg nañ ko da ngay gis benn réel buy dox benn Baay Faal mu rom benn morom mu góoram rek am lu am rek mu ne yow toot nga yow góor jigéen yooyu fii lañ ko fekk fii lañ koy baax man mii tey xam naa ni par exemple bu fekkee ñu ngi doogay mus a gisee soo ma gisee xam nga ni nit ko correct nga fekk man gentleman laa njool ca kaw doon géant leneen lu waay di wax lu sama yoon en tout cas xam naa ne mun naa waat ci yàlla barki Seydina Mohamed góor sañul jàkkaarloog man taxaw wax ma lu ma naqar ku ma ko wax ma ñuus la amul xaaral ma dem te ñëw kon léegi loolu ngay sant yàlla ñi nga xam te dañoo yor seen clavier nekk seen ginnaaw clavier ñoo xam munoo leen fii ku ci nekk ak sa wërsëg clavier mooy seen wërsëg ñun lii ñuy def mooy suñu wërsëg waaw ayca ñu gis nga ubbi boutique bi tuddee ko Jo Couture bu Mame Ndiaye Savon pourquoi Mame Ndiaye Savon pourquoi Zo bu Mame Ndiaye Savon moo war a Jo Couture bu Mame Ndiaye Savon atte bi yomb na di pourquoi Zo bu Mame Ndiaye Savon man mi njëkk a jël sama tur def ko Zo bu Mame Ndiaye Savon xanaa bu ma amee place war naa def Jo Couture bu Mame Ndiaye Savon ndax xam nga lu tax gis nga ki tax ngay tax fa mu taxee ngay tax goree rek te xam ne moo tax ngay tax man maam aw ma million yu ma ko fay aw ma milliards yu ma ko fay aw ma junni yu bari yu ma ko jox lan laa am ci lu ma defal ci teraanga fexe ba nit ñi reconnaître ma fexe ba mu boole ma ci compte TikTok am fexe ba nit ñi xam ni man ci moom laa bokk
fexe ba fu mu toog naan Zo sama doom ji sama kanam sama ginnaaw su amee programme woo ma wax ma lu muy def laaj ma donte que du ñu gisante chaque jour du ñu déggante chaque jour comprendre nga comme tey su ñëwee ba boole la foofu àdduna bi xam la ngay am publicité ginnaaw yàlla ak yonent bi moom turam di ci wéy ndax bu desoon ci Zo rek neew ma du ma siiw ndax yàlla moom siiw du maam du man du yow du keneen bu yàlla ne woon damay siiw ci Zo mais yàlla dani tànn naa ci jigéen bii dàkkantele ko ci sa surnom ndax man su ma amoon lu ma gënal nit ñi bu ñu nekkoon ay waxkat lu baax ci ñëpp du ñëpp nag ñi nga xamante ne ay waxkat lu baax lañ bu fekkante ne ñooñu rek ñoo ñuy tudd kon ma ñëw teg moom sama tur dëgg parce que kun nag xam nga ni sama tur dëgg bi moo ma gën a lu ma am mais imagine nga tudd sama tur bi ak ni tur bi sellee boo nee Mamadou teg ci Mansour nga jaar fu ñaaw gën a lu ma loolu moo waral surnom bi te ba pare ma nangu ko ba pare mu nangul ma ko ba pare mu doon lu ma neex moo waral ma jël Zo Couture bu Mame Ndiaye Savon duppee ko sama place bi ndax bi ma ko koy tuddee defuñu contrat fayeekuwuma fayuma ko te pourtant ci yoon su ma ko tuddee war naa koo fay ndax nag tubaarkàlla nag moo ñu tax a doon fii ñu doon nag moo ñu tax a toog fii ñu toog ndax réew mi doo ne Zo te tegoo ci Mame Ndiaye Savon te doo tudd ci ay staff fu Mame Ndiaye Savon wala ñu ko jege te doo ma ci boole loolu la yàlla dogal waaw moo tax nga tuddee ko place bi moo tax ma fayee ko bor boobu maanaam reconnaissance waaw reconnaissance boo xam ne am na seen diggante waaye la nit da ngay reconnaissance nit da ngay reconnaissance barki démb damaa juum wax benn xam nga dégguñu France ma ni noo koy karaa dafa reconnaissant ndekete reconnaissance la ñuy wax reconnaissante ku ne di commentaire mais billaay boobu loolu ma wax dëgg la noo koy karaa dafa reconnaissante parce que fu mu toog maam yaa ñu tax a def ne yaa ñu tax a def ne yaa ñu tax am na ñoo xamante ne maam def na leen ni ñu war a def te nanguwuñu ko man nag maam lim ma def ba ñëpp tax naan Zo wax dëgg fa ne aw ma lu ma koy sante lu dul fu ma toog waxal ko lu baax te xam ne moom la affaire bi moom la ngay ànd ak moom comme ni nga ko waxee ànd ngor ak teranga mais du ñàkk critique yoo xam ne yaa ngi koy jot parce que ñenn ñi jàpp nañ ne ñuy ànd ak Mame Ndiaye Savon dañ koy coggu wala dañuy nekk si ginnaawam ngir bëgg lu ñu am nangu naa nangu nga nekk coggu Mame Ndiaye nangu naa xam nga lu tax xam nga lu tax ma nangu boo ñëwee fii loo njëkk a gis sama logo loo ci gis xanaa kon cogg doy na li waaw boo coggee koo xamante ne tubaarkàlla boo téyee ba taamam nag sa soxlaa ci nekk ak sa intérêt doo cogg fii ku ci nekk sa soxlaay bopp moo lay bàyyi ci yenn yi waaye cogg bu am ngor cogg bu gore cogg bu am fulla cogg bu am fayda cogg bu ay jigéenam yabul cogg bu nanguwul ay jigéenam féewaloo mu jóge ci moom cogg boo xamante ne di xëyul dem këru jigéenam yendalu ji kenn cogg boo xamante ne kum ci dem sa place dafa am lu mu war a jënd si cogg boo xamante bu demee sa place namm la rek te ñëw waxtaan ak yow moo la ci taxaju li may wax encore une fois man samay sister yëpp kenn xamu ci sama soxla kon man cogg bu riis laa te nangu naa doon seen cogg waxuma la maam rek de ñoom ñëpp Fanto Mama Vulguero Ndeyaas Botoog ñoom ñëpp léegi maay seen cogg yaa ngi dégg ndax cogg bi nag wax dëgg fa neex yàlla mu ngi ciy sant yàlla kon nangu naa nekk cogg bi méttiwul ayca loolu mënul woon ñàkk suñ fi toogee dinañ wax ci sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Mame Ndiaye Savon ndax comme ni nga ko waxee bu rek lekkee olom da koy gërëmee cooy te lépp maam la donc mënuñu woon bañ a wax ci sa diggante ak maam waaye rek ku ne xam na ne itam fi actualité réew mi toll gis nañ ki nga xamante ne moom mooy bébé Eva moom itam am na coow loo xamante ne fan yi ñu ngi ko ciy dégg ku wax bébé Eva nag wax digganteem ak maam moom itam xëy na am na loo xam ne war nga koo mën a xam ci moom ginnaaw bi ñu ko gisee itam mu def sorti rek daal di ketal ki nga xamante ne moom mooy yaadoo mi nekkoon ci diggante jafe-jafe yoo xamante ne wala tawat boo xamante ne suñu borom teg na ko ci kawam yow généralement rek bi nga gisee bébé Eva tey ak ket bi nga xamante ne mi ngi ko doon def ban jàngat nga ci am fier ci moom santaat yàlla ci moom te aussi di ko remercier moom bébé Eva ndax xam nga lu tax waxuma la rek yaadoo artiste bu mu nekk mais entre jigéen ak jigéen rek bébé Eva def na lu spécial gis nga bébé Eva ku ko remercier wul waroo koo xarab ndax nag dafa nekk xale Pawlish Mbaye xaw ma ko xamaanuma ko mais dafa wax ju am solo mu ne ku fëggoon bébé Eva ni du génnee 2 millions mun na nekk dëgg la mais bébé Eva fexe na ba ci àdduna li ñëpp di soxla kuy utal nit ñi am na nit ñi ba imagine bi mu taxawee 3 jours nga cotisé 8 millions lu teg
lu ma mën a xam ni bébé Eva ku baax la ku jub la sama jigéen la sama xarit la diggante bébé Eva ak maam nag réeroo la maam jël na xaalisam dem ci sutura bu ko yaayu yaadoo waxul woon du ko wax man xam naa ko moom lu mu jël décision te du ci wax te yi muy def yenn yi comme genre faj yi maam lu mu ciy wax du bari ñun ñi nga xam te ñoo yendoon jour bi muy jox nit ki 500000 yi muy visita bi mu koy jox 500000 man fa laa jóge kon maam joxe na 500000 pour yaayu yaadoo waaw yëgu ko pour yaadoo ñoom visita bi ñu ko dani leen santuma leen vidéo santuma leen ngeen wax ci man mii di wax ak yow visita daf ma woo ci respect parce que maa ngi seen càmm bi ndax suba dañoo mën a ñëw ñu dem ñu yóbbule man leen suba dama am liggéey fan yëpp dama war a dagg dañu war a nàngam amul problème dem leen ñu daal di dem yóbbu ko vidéo wuñu bu dul bi ñuy dem ci oto bi mu ne maam ñoo ngi ne di dem di yóbbu nàngam biñ demee biñ ñëwee yaay yaadoo moo ko wax loolu ñooñu dañoo gore yaadoo jigéen la ku ko dimbali war na mais ku ko jàppale rek war na mais le fait que tey bébé Eva comme ni nga ko waxee lu baax la def am ci ay wax yoo xamante ne mujj na cee am ñu bëri jàpp ne peut-être xaalis bi nga xamante ne daf ko yóbbu woon banque defu ko pour njub dafa bëggoon booster li nga xamante ne moom mooy ay compte bancaire am ñenn ñi sax jàpp ne bébé Eva narul woon njub ci li nga xamante ne moom mooy ket bi nga xamante ne doon na ko doon def ba tax waral ñu génn di dal ci kawam ak ay kàddu yoo xamante ne yu ñagas la waaye bébé Eva bu naroon lu jub dina taxaw ci digg écran bi 8000 et quelques personnes jour boobu maa ngi koy seetaan xaw ma 10 000 et quelques personnes di ko seetaan mu taxaw ne am nañu 8 millions lu juba ji bu ko ci naroon fekk dina ko wax xam nga gis nga nit bu dëgg jotee rek na ñun ñëpp boole at dëgg dafa am loo xam te ne yenuwul maanaa bébé Eva mënut a toog ci écran yi ne dajaleel nañu yaadoo lu tolloog 8 millions ak lu teg jigéen la moom moo dëkk bankam la wóolu amul droit yóbbu ko ci bankam waaw loo am te boo ko yóbboo sa banque suba wala ginnaaw suba nga jot lu muy yàq dara mais comme yóbbu na ko ci bankam rek te bi mu ko soxlaa jotaa ñett nañ sant yàlla amul problème daal lu bonoon mooy mu yóbbu ko banque téye ko fa te bu ko fa téyee nag kenn du ko mere xam nga lu tax ndax moo taxawoon génn ci écran yi ne dama ni ndimbal na cay fekk loxoy boroom na nit ñi di àtte luy dëgg ñenn ci sénégalais yi nañuy àtte luy dëgg gis nga nag kaamax la sénégalais xawlal li ma la wax rek laa la wax lu ñu bëgg a dégg la ñuy dégg lu ñu bëgg a wax la ñuy wax lu ñu bëgg tax duñ ci wax ñoom xam nga lu leen gënal seen soxlaay bopp moo la ñor gis nga li may wax muy man ak samay morom comme ci mën a doon sa soxlaay bopp na la ñor ci say bëgg-bëgg bopp yow laa am lu may wax ci loolu entre nag bébé Eva ak Mame Ndiaye Savon ay xarit lañ mais ndax dox nga ci tànku jàmm comme ni nga ko waxee waa xam nga man wax dëgg fa neex yàlla bébé Eva ak maam damaa gis maam def acte bu noble mooy maam dafa taal laay fam ñëpp di ko seetaan mu ne ah bébé Eva nit ñi ñu ngi may bëgg a jaxaseeg yow sama rakk nga sama xarit nga bul xuloog man ndax soo ma bàyyee wàññiwu ma dara su ma la bàyyee wàññiwu la dara waaye nañu ànd sama xarit nga loolu ñeen ñëpp seetaan ngeen ko waa ki taxaw nga ni daf la exemple bébé Eva bu fekkee dafa jàpp maam da koo tooñ ci live fexe na ba baalu ko ci live parce que loolu baalu la rek yaa ngi dégg mais xam nga du bébé Eva de ñi ci ginnaaw bébé Eva la da nga jàpp ne dafa du Mame Ndiaye Savon de ñi ci ginnaawam dañ cee bokk xam nga su ma waxee ñi ci ginnaawam du ma ci bàyyi sama bopp mais nañu xool problème bi fan la man bébé Eva man tey waa timu Mame Ndiaye Savon tey dañ ma woo démb ba léegi zo waxal nangam defal ni defal naa te bébé Eva sama jigéen la bu doonee benn fan mos na am lu ko nakkari ma ànd koog moom mu métti ko mu métti ma bu amee bànneex mu neex ma mu neex ko te xam naa nit ku baax la dinaa ko woo en tant que frère ak frère waxtaan ak moom ñu diisoo xam nga mu xam ne maam sëram la mu xam ne maam tamit xam ne bébé Eva sëram la awma kenn ku ma ciy far su far dee am du ma ko nëbb kenn damay far ci Mame Ndiaye Savon bébé Eva bi ma koy xam du tey mais su may far damay far ci Mame Ndiaye Savon faruma ci Mame Ndiaye Savon ndax dara mais damay far ci Mame Ndiaye Savon comme ñoom ñaar entre sœur la ak sœur nañu ànd te yàlla rek tax te bañ a déglu ma Samba te bañ a déglu ma Demba soo nekkee ci àdduna nag boo fekkante da ngay bëgg a dund ci milieu showbiz bi te xaaroo lépp say famille xaaruñu lépp bu yóbboo ñu am dinañ sonn man de samay famille maa ngi leen di sant ngeen xaar lépp
di leen wax xaar leen lépp lu ngeen dégg ak lu ngeen gis di nga dégg góor jigéen la di nga dégg mbaam la di nga dégg ndeyam nangam di nga dégg sàngam imagine yow Sénégal xamula dara mun laa taxaw def la doomu njaalo lu gën a métti loolu lu gën a for lu gën a rëy loolu sénégalais moo lay xool xamula ci aadama ak awa ne la yow mii juddoo woo fi nga war a juddoo sénégalais moo lay xool xamula xamaanu la def la nit ku tumuranke sénégalais moo lay xool xamula xamaanu la ne dalay néewal doole gis nga man boo ku ci mel ni man xaar naa lépp te xam naa ni it keneen ku mel ni man xaar na lépp ñoo opté réseaux sociaux suñ ko opté wul woon bi ngeen ma woowee pour ma tegtal leen du ma ko sax xalaat du dëgg comme ñoo ko opté j'assume pourtant yéen a ñu gën a sonn ndax te yéen feeñoo leen yéen a gis ginnaaw caméra yi te yéen ay dang-dangi di daw di ñëw waaw kon macha allah dinañ wax itam ci li nga xamante ne moom mooy live bi nga xam ne maam def na ko démb fan yi moom itam yaakaar naa ne coow li génn ci benn yoon ginnaaw bi ñu déggee kon bébé Eva li nga xamante ne dal na ci kawam ñu bëri jàpp ne peut-être maam dafa nekk ci ginnaaw Adamo mi nga xamante ne moom gis nañ ko saa su nekk muy génn di dal ci kaw ki nga xamante ne moom mooy bébé Eva ban jàngat nga ci am te yow mi nga xamante ne peut-être xam nga lu Mame Ndiaye Savon capable ak loo xamante ne peut-être sañ na ko def. Adamo sama xarit la. xam naa ko bu baax numéro mu ngi fii. may lire STM dañuy déggante su ma ko waree woo. bi mu fi ñëwee 2019 maa ngi moom a ànd dem ca jàng ya maa ngi moom a ànd doon kaf di foo di ree ñoo bokk géejawaay mu nekk sama xarit ma xam seen famille lool bu baax mun leen a wax lu baax ñoom seen famille man maa leen mën a wax lu baax mu bokk ak Fanta Mbuub Adamo moom dof la wérut sama xarit la waaye wérul Adamo moom xam nga moom lan mooy problème am moom lu mu bëgg a def rek moom da koy def te loolu am na ci droit parce que moom boppam léegi Adamo def na lu ko neex léegi Adamo man lan laa bëgg a xam ne sénégalais yi waxu Adamo ñi ko bëgg a may importance ñu ngi ko may importance lu ci waay man Adamo bu taalee laay fa am lu toll ak 20 000 wala quelques personnes di ko seetaan lu ma ci man bébé Eva lu mu ci man maam lu mu ci man Adamo bi muy am panelam bi boobu maam xalaatul am panel Adamo bi muy nekk ñun Adamo xoolal ci groupe bi sax noonu lañ dañ doon perturbé ba ñun dañuy feebar noonu la ko yàlla bindee ñun ñu ko xam démb nangul nañ ko li ma koy wax mooy bébé Eva sa rakk la wala sa mag la sa jigéen la parce que bu dul dara suñu nit la bébé Eva te xam naa ni man bir na ma ne billaahi wallahi wa taala maam du wax lu ñaaw du def lu ñaaw du dox ci lu ñaaw te maam baa xam nga ni ma wax la lu garaaw barki Seydina Muhammad bëggul tongoo maam ñamewul xuloo maam ñamewul xuloo moo tax yu bari buñ ko dee wax ci moom man du ma frege ñeent du ma jaaxal parce que dama naan kii ñun suñu biir ñoo gën a méttee ànd ñun suñu biir moo gën a méttee ànd te ñun ñu ngi ànd mais le problème qui se pose maanaam mooy commentaire yi des fois dañuy jaxase Adamo bi ko maam di 15 boobu ñu ngi ci Sidi Diop ba di waaye léegi si 15 u Sidi Diop lu ko andi ci programme mu bébé Eva mais est-ce que du moment bi nga xamante ne nag information bi fuite na bi ko Adamo laajee 15 mi nii ci la tombé mu dem fi ñu war a jëndee 15 muy siin fa la 15 yombee atte bi yomb na mais tombé waral ay gaaf nag 15 daal dafa seer Sénégal te 15 xam nga ni dafa seer Europe 15 siin la gën a yombee tombé na maam dem siin maam sa damaa xamatul moom sax lan lay génn di wax yow bu voyage jotee yaa ngi dem bu tukki yi leeree yaa ngi dem lu ñuy def ci réew mi boole la marraine à vie ci 2STV mais marraine boobu tamit dinañ ci wax de ndax ñu bëri jàpp nañ ne Bijou deful li mu waroon a def gars yi nee nañ mënoon na ko moo tax mu marraine maam gars yi loolu lañ bëgg a xam kan la fi yàlla teg ci jaaykatu diw yi waxal dëgg rek yow jaaykatu diw yi bëri nañ kaa marta nag soo bëggee dégg rek waxuma pour waxu par parloo de gis nga fii sénégalais yi pour ñu noppalu ko il faut ñu accepter li yàlla di may nit ñi li la yàlla may dama la koo nangul nga nangul ma li ma yàlla may ma nangul sa caméraman bi lu ko yàlla may ndax xam nga tax rastam yi mu am maa ngi jéem a def lu tolloog léegi mu mat at mënu ma fexe ba am lu toll fii yaa ngay nelaw rek ma xarit daa sonn moo nelawee rek nelaw dafa sonn yaa ngi dégg rasta yi ni dama def le tout pour am ko léegi man su ma bëggee ne xoola gis nga léegi gaam la dama ko jënd pour sama karaw comprendre nga pour am ko te kii mu ngi nii am ko ndeysaan su ma bëggee ne kii lu mu am dama koy am tay day métti da ngay sonn ku nekk ak li nga tanee sa morom ci ngay tiitaroo bët du yenn waaye xam na lu bopp attan maam la yàlla def
moo demoon ca 2S ba ca confrontation Bijou Ngoné fa Bijou Ngoné siggil ko mu toj fa mu ñëwaat ci togg ba Bijou Ngoné boole ko ci maam toj ko mbaa xam nga ne 2S su Bijou Ngoné boobu noonu maam li mu ci fere ëpp na 3 millions barki salaatul fatiha ci marraine bii man maa ngi lay waatal bil waxuma la bii de bu njëkk ba laa lay wax bii li mu ci fere maa ngi ñëw billaahi wallaahi wa taala jour boobu noonu maam bi muy ñëw mu ngi def ci nafaam 2 millions et quelques 2 millions yi daa jeex ba ñu andi waatal ko xaalis ndax boobu ku ñëw teral na la ndax boobu xam na ne ay géwalam ñoo fa nekk Tika lawbeem la woon maman vulgaire ñëw na fa nekk géwalam ak ñeneen ñu fa nekk bii nii bi mu ñëwee stand bu mu dugg na jox na la sa wàccuwaay ku mu dugg teral na la teral na ba boobu mu yëkkati jaaru or jox ko maman vulgaire comme tey suñu gisee ndaw lu mel noonu sawar ci ay nitam te sawar a mayee te ba pare nekk nit ku yëwen ku mel ni Bijou Ngoné ni ma mel noonu la mel man Bijou Ngoné xam naa sama benn copine bu ko xam muy Elena madame Désé yaa ngi dégg Bijou Ngoné opté ne Mame Ndiaye Savon laa choisir marraine 2STV waa loolu lan la ci sénégalais di commentaire mais ñi jàpp ne itam ci biir événement boobu itam amoon na ay ruumanaat ginnaaw bi ñu jàppee ne waykat bi nga xamante ne moo fa ñëwoon dafa way ñëpp daal di seppi maman vulgaire parce que da doon def affaire de solidarité Babacar Bongo moom waaw xoolal Babacar Bongo maa lay ba Zal Mbaye jëlal maman vulgaire part sax wax ne waaw maman vulgaire lan moo man daa xam nga déglu ma wax la ci Babacar mais dama si ñëw lan moo tax maman déglu ma leer way la ci ñëpp te wayu ñu maman vulgaire mais loolu la Zal Mbaye wax quand même tamponné kase maa fekkee la tubaab bëgg de barki salaatul fatiha billaahi wallahi wa taala ak sama bakkan Babacar bi mu ñëwee ci suba bi mu demee ci stand bi nga xamante ne bi mu paree ci maam pare ci Ndeya Beauté ndax boobu maam fi mu toog ak Ndeya Savon benn la bi mu paree foofu ci maman vulgaire la jubale temps bi mu def ci maman vulgaire defu ko ci benn stand barki Seydina Mohamed da koy bakk di ko woy di ko man maa fa ne ko doon feccal maman vulgaire yaa ngi dégg di ko waxal lu baax maman vulgaire génnee xaas bu bari may ko mu teral ko nañu waxante dëgg diggante wayaan ak ñu may la loo ciy taamoo koy woye koo dul woy ku moom 2S heure la Bijou Ngoné maman vulgaire man li ma koy wax bu mu jàppal Babacar dara Babacar peut-être temps bi mot na man maa ngi toog ñu ngi dégg mu ne Babacar maire bi nu mu tudd maire bi nekk Europe mais maire bi ñu tuddee woon programme bi Soda Bousso suñu yaay ji mu ne ko joxal Soda Bousso boobu lu gën a métti tey Laba Ndiaye artiste la ku mag la bi mu ñëwee heure bi mu jotee bi mu installé woo ba pare Bijou Ngoné nañ dagg parce que jëlul parce que boobu heure la gis nga dafa am foom de boo fa demee xamal ne du xew du ngénte du mariage heure bu jotee heure la Babacar bi muy woy bu ñu ñuy woy maam maman vulgaire jóg Babacar wooy na ko ak maam Soda Bousso woy na maman vulgaire Soda Bousso muy suñu yaay maman vulgaire lu mu am kay neex na Soda Bousso jàkkaarloog yow jamonoy con sekk bàkk la wax la sa maam naan la gitee ma móori taaw ma móori ma des ndaam ndee la combaan mu bàkkoon dameel sa maam wax la lu baax bàkk la woy la pour man bu doon man Babacar bu ma woyul sa safuma ndax maman vulgaire Babacar ñàkk koo woy daa defaat li mu am ci poosam may ñi mu bëgg a may ndax maman vulgaire am na fulla bu toll nii Babacar mi bu ko woyool woon te muy lu dëgg ci moom rek Babacar dina yëg ne def na ko géwél ndax maman vulgaire moo gën a nekk Babacar géwél yaa ngi dégg mais nit ñi nañuy bàyyi di jël loo xam te jaru wax ñu ci wax man gis nga man géwél boo xamante ne fekk nga ma ci géew te woyaanoo ma sama poos nga noppal comprendre nga comme dafa am yoo xamante ne ça se fait pas géwél nag bu la fekkee ci digg doomu aadama yi bu la woyee soo amul xaas boo ko jox ko sax say takkaay ndax nag yombul géwél taxaw di la bàkk yombul man de man bañ na ko ba damaa taamu sax géwél yu ma war a waxal lu baax parce que lii ma gis ci réew mi léegi attanutuma ko parce que man bu njëkk dama daan xam géwél day defar barke Seydina ma xam yow ñun ñii di géer ñi sax ñu ngi defar ñun ñii di géer ñi man la géwél yaa ngi defar day góor li man dama ne damay taamu ñun ñi di géer ñi sax ñu ngi defar man du ma géwél géer bu set wicc laa mais barke Seydina ma xam dama am samay nit ñu baax man maanaam buñ dee wax influenceuse ah ci sama influenceur waaw ngeen baal ma influenceur bi ma nekk yàlla daf ma ci may ma opté wax su ma la tiimee ne la jamaanuwaar yaa baax yaa gën yaa riis teel a xëy guddee wàcc ñàkk tedd da ngay dunde boo doonee góor doo yëkkati ñaari junni may ma
pourtant géer laa man géwél bu ma may su ma paree delloo la ko man ndeysaan man du ma jël xaalisu géwél parce que maa leen war a may parce que samay géwél lañ géwél buur la ci ñun ñun du ñu ay buuru géwél parce que géwél moo lay fekk géwél moo doon yëkkati buur géwél moo doon jàllaleel buur kon géwél lu noble la nañ ko respecté nañu delloo aaru ngéwél gi fu mu ne ñu teg ko fa suñu xoolee nag ba ñun pël Fuuta yi man ma ñëw nangu géwél gi dina métti ci ñooma sama mbokki géwél yi Madou ayca ñu jeexal ko ak suñu dernier point mooy ki nga xamante ne moom mooy Choco No Stress gis nga ko fan yi mi ngi génn moom itam yaakaar naa ne am na kàddu yoo xam ne mi ngi koy wax ci diggante Mame Ndiaye Savon ak Fou moom daal nee na daal diggante boobu tamit amul loo ci xam xaar lu leen lu yëgul nekk rek en tout cas Mame ak Fou xoola bu ngeen ci gisee sëy kon kay li ñu doon wax dëgg la déglu rek maanaam kon kay Fou lan la Fou du xale bu góor la xale bu góor la Mame du xale bu jigéen xale bu jigéen léegi yéen sénégalais lu ngeen bëgg a dégg rek ngeen di dégg léegi Mame sànq sax live na nee na ngeen xaar lu nekk bal ba tàkk na xaar leen léegi nag su ngeen gisee rek Mame sax keroog man maye woon naa ko ndax ba pare Sénégal métti na Mame koo ko mayoon Mame keroog ba pare sa robe bu weex fant sa robe bu weex nga dégg lu nekk waaw léegi nag jóge nañu foofu ñëw nañ ci Fou kaay ma wax la diggante Fou ak Mame ànd góor la damaa fekkee démb te ñame dama jombal lu ma wax lu ma xamul keroog bi Fou di ànd ak Mame mu métti lool saabu yi di jar 3000 ba tey saabu yi jar junni ba saabu yi yéeg keroog bi Fou defee soog ba mu métti ñaari fan la noppal ku Mame amul ku koy livré Fou moo takkaat mbotoom di dem di ko yóbbul ku la defal loolu ndayam ñëw ne la sama doom ji jox naa la ko ku la defal loolu nit ak noppam Fou doon ponkalum góor nga jël ko wéet ko sa bopp soxlawul sa dërëm Mame da doon teg xaalis ci kaw taabulam boobu mu ngi ci kaw Fou dina fa toog ba foofu ak ay doomu Mame dem lijjante encaissé ji ay xaalisu na tamit sew ba ñëw du am lu ko naqari nga am góor bu la góoral nga am góor boo xam ne dafa nangoo nekk sa càmm nga am góor bu la nangoo dooleel loo ko jox ci sa xaalis moom nga fay fekkaat bu la yóbbalee livraison boobu Pikine ku nekk nga wax Mame Fou nangam Fou sàngam Mame téye Fou téye ba tey ñu egsi fii xoolal Fou lu mu lekk ci Mame war na Fou lu mu am ci Mame war na diggante Fou ak Mame entre yaay la ak doom mais sénégalais yi lu ñu bëgg a dégg moom nga leen di jox loolu la ñu bëgg a dégg da nga leen koy jox man mii lu ñu bëgg a xam ci man lu ñu bëgg a wax ci man la ñuy wax ci man loolu la kon diggante Fou ak Mame moom ñoo xam na sénégalais xaar lu ne waaw ñoo xam lu ne mën naa am daal ñoo te lu am bu mu leen bett man de sénégalais kaa max la tollatuma fu may neexalatee sama live bii may taal nii sax tollatuma fu may neexalatee ñi may suivre da ngay mën a tapoter partager ma toog ñu waxtaan tapoter bi neexu partager bu neexu ma fay sama live parce que wax dafa métti wax dafa métti adduna na nit ñi di bàyyi di féewale na nit ñi di bàyyi di jaxase adduna du cere waaye des koy laalo loo xamante ne nag adduna la du kër dëkkoo fi dañ la fee dëkkale fexeel ba booy defar sa bàmmeel na doon dëkkuwaay buy leer dee dafa am kulli nafsin zaa'iqatul mawt bakkan bu ci ñam dund di nga ñam dee na nit ñi di sédd nit ñi lu ñu moom na nit ñi di sóoraal na nit ñi di xam ne nit ñi ay doomu góor lañ na nit ñi di xam ne nit ñi duñu ay jaam na nit ñi di xam ne nit ñi ay nit ñu baax lañ ñun ay nit yu baax lañ ñun ay nit ñu baax lañ ñun dofuñu jinne jàppuñu xam nañ lu baax xam nañ lu bon Sénégal fii ku ci nekk xam nga ne lu leen maanaam lu yàq doomu aadama la ñu gën a sawar lu ko defar mais ñun xam nañ bu baax fu ñuy teg suñu tànk tey ku am leader bu mel ne Mame Ndiaye Savon da nga koy encouragé Mame mu ngi xëy mu ngi liggéey mu ngi wàcc Fanta même chose Ndaya Beauté même chose xale yi jigéen ñi rek ngay dégg ñu tëral seen projet góor ñi génn di leen xas lu ci waaye mën man mii di wax ak yow man ak sama copine taaj nañ ñu ci TikTok bi yekk ñu lu nekk man mii di wax ak yow imagine tey nga fekk ponkalum góor bu taxaw xamoo ko xamu la nga taxaw ne ko wax ko lu ñaaw ne ko góor jigéen nga waa léegi yow boo ama xolu muñ doo muñ ñun bañuñu baat yi man bañuma baat bi de xam nga lu may bañ ku ma ci fekk loolu am solo te li gën a am solo ci àdduna loolu la xoola man su ma doonee ku bon sax bëgguma ku ma ko xamal waaw ku la xamalul lu bon kay kon kay waru la ko taxaw di ko wax mais sentir na ni moom xamalu la lu bon mais am na njott ni rek war na laa waxal lu bon di la waxal lu bon dañ koy accepté man de Balde accepté naa ko man xaar naa lépp accepté naa lépp am na solo waaw am na solo macha allah vraiment kontaan nañ bu baax a baax Zo ci dalal bi nga xamante ne dalal nga ko ci tey ñu lay ñaanal li nga xamante ne moom mooy projet bi nga xamante ne teg na ko suñu borom teg si loxo ba yow tamitam ñu lay dégg ba international adduna wërngal këpp amiin nga fay amiin livré li amiin nga xamante ne moom mooy say ñëw sut si say morom ñu bàyyi la nga tàggoo ak mbokk internet yi tàggatoo bi du leen rek lu dul di leen sant di leen gërëm di sant samay employé samay apprenti xam nga ñoom ñoo ma dooleel ñoom ñoo ma jàppale ñoo ma siggil parce que samay xale gis nga ba léegi ñu ngi toog yaa ngi gis ñu ngi dugg di ñëw di liggéey
kon man damay sant ñoom laay sant surtout sama benn doom Jibi ndax bi ñëpp dawee moom rek a toog dafa tolloon foo xamante ne xale yëpp nangootuñu woon def li ma bëgg moom rek mu toog place ba nekkoon fee benn genre petit poucous moo tax bi ñu yéegee fii ma def ko roi man sax mooy sama patron sant sama frère laate di sant nag Amina sama jigéen bu baax parce que moom moo ma tax a yegg si fii ginnaaw sama sœur bi nekk Zang Mbaaw Xadi Mbaaw ak ñoom Disa céréales ak yooyu noonu ak ñoom aw ak ñoom binu damay sant Amina bu baax parce que tey maanaam ki la jëlee ci benn andi la ci fukk kooku amoo fayam ndax man boobu aw ma woon rêve sax ñëw fii ndax xam nga fii ak ASECNA dafa sori kon xam nga ne yow doo toog ba sa xel publicité moo ñu boole moom Amina ñëw mu ne ma pourquoi pas doo ñëw jël fii nga liggéey doo ñëw nga jël fii nga liggéey mu xañ boppam ndax tey mënoon na koo jël def ko liggéeyu kaayam ndax am na lu mu ko fayee comme tey boo amee daar jigéen yu mel noonu looy waxati jigéen ña ngi lay doole jigéen ña ngi lay encouragé tey nga am ku mel ni tey benn sister Umu Gawlo voyante bàyyi day war a seetal ni ma woo ko di waxtaan ak mu bàyyi lépp mu Umu Gawlo taxaw ci sama yëf nga am ku mel ni Rema business seetaanu la ci dara yaa ngi dégg nga am ay sister ay ñoom am na benn xale bu jigéen boo xamante ne wallahi langim Timata moo yore association fondation des jeunes humanitaires lu ne lay yëkkati ci àdduna ngir sama avancement barki démb bi ma taalee sama live nii di jaay samay tenni rek imagine yow nga taal sa live nii rek mu dugg jënd lu tolloo 7 tenni bu doonoon 1000 francs tey say jigéen yooyu amoo seen fay ba pare mu teg ci ne man ne la seede yàlla billaahi moo may woo nii barke arxuraanul karim parce que moom dafa am yéene ci man moom Timata doomam moo ma jox sijaada bee ak kurus bi may jullee keroog bi muy ñëw fii sama anniversaire bi sama kii bi immigration bi gâteau bu 217 000 la ma defaral defaral ma enveloppe bu bari xaalis ñooñu boo leen santul koy sant kon ñun lan la ñu des jigéen ñi lan lañ ma desel dara yow ñi nga waroon jox ñu ngi góorgóorlu di def effort di la encourage di la jox comme tey yow lan nga ki nga fi fekk fii xool dégg nga fi mu lax fi mu jóge te pourtant place bi may nekk fee gisuma leen tey ma ñëw gis nga yàlla ak ku nekk ak lam la jox te lam la sédd da ngay fexe ba cëru ci moom la ma yàlla séddee ci Maam Ndiaye Savon ma nangu ko te nag kii tax ngay tax boo fexee ba mu tax ngay tax ca la muy tax ngay tax da ngay fexe gore ne moo tax ngay tax man ginnaaw yàlla suñu borom ak sama ñaanu waajur xam nga ni man maam moo tax may tax te maam ëpp ma ñaanu waajur nanguwuma ko kan mooy taxaw ne di wala ëpp ñaanu waajur du ma ko nangu man du ma emprunté maam mais maam ginnaaw yàlla ak yonent bi lu ma am lu ma mën ci jamono ji am na ci wàll keroog bi mu ñëwee fi lam bi ma takk te mu am or moom la jox ma seenu or yëkkati junni yu bari ne ma jëndal ay machine nga dolli comme ñooñu boo leen amee fant bu ñëw jox ma fi junni yu bari ay ñoom Rema bis ñoom Mama Vilgué yow tey man keroog fii ñu fi ñëw ñëpp sama mbokk góor ñi jàppale nañ ma ay ñoom boogaa ñoom King Philip dooleel ma mais jigéen ñee yëkkati seen alal naa ma am commencement dafa métti début dafa métti Amina mii ma lay wax yëkkati junni yu bari ne ma am ba pare teg ci naan la joxuñu la ko pour ay comme fayantoo da nga nekk suñu nit mun ñoo waxal lu baax ay ñoom Ndey Moussa nekk bu Europe kon sant yàlla bu waree jaam rek na ko def kon man maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax yàlla na ma yàlla fay sama xol su fekkee lu rafet rek laa yéene nit ñi kon yàlla na yàlla boole fay ñëpp amiin yaa rabbi baal naa ñëpp àq nag na ma ñëpp baal wax ji nag su baaxee yàlla la su dëngee rek ci man la ayca am na solo mbokk mi ngi noonu kon kooku mooy ki nga xamante ne rek moom mooy Jo Couture bu Mame Ndiaye Savon jox ñëpp rendez-vous très prochainement ci beneen gox ak keneen koo xam ne dañuy sekk ak moom waxtaan d'ici là da ngeen di wéy di topp Medina TV ci programme yi partager abonné liker bu ko defee dara du leen rëcc ci suñu ay information d'ici et d'ailleurs jërë ngeen jëf